La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La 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 ilaha illallah. La la ilaha illallah. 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 La ilaha باق خبا بذكره وهو لي أنا رديت وعني رادي بلا مكاري ولا أمرادي رد لغير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوطانا فر لغير جهتي لحين يسوقه لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كل يدي صفت وصفت نبي توفيق هادي العقاد والإلهام قد بيالي ما لو انبيام بدل لي اليوم برب الخيب أعاسني ممن خلا وخيب لا يتوجه لنحوي مطرب عني محت مكاره وتعب سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير مقدار لي بلا مسير يا gën lu ñuy bëgg kawut yaa gën lu ñuy dox di mébét yaa mata bëgg mata wut yow ku la am falu di buur yaa gën lu ñuy bëgg kawut yaa gën lu ñuy dox di mébét yaa mata bëgg mata wut yow ku la am falu di buur jóge nga yow faaw fi suuf doo del yow mukk fi suuf safe nga doo sappe ka soof ñam nga wudul na bëgg a xuur sant nga yow te santulu sopp nga yi te soppulu topp nga yi te toppulu yaaram bi jëf nga jëfi góor yaa mën a sës rekk ci buur yaa mën a saytu gaayi buur bégal nga buur ak gaayi buur ñëpp a ngi bég ci yow buur naka ma xam ni duma góor téer ba xam ni yaa di góor laa ñëw te naa jaajëfe góor saw de sa tax nit ñëpp suur man duma lëf duma dara te kenn du lëf kenn du dara yow yaa di lëf yaa di dara làq na nun bu ñu nu dóor tey ak ëllëg bu ñu nu dóor sunu kokit bu ñu ko dóor
te ko kamit bu ñu ko dóor noo nga fi yow di safiliir tey ak ëllëg bu ñu nu daan sunu koket bu ñu ko daan te ko kamit bu ñu ko daan bu nu gisu lakka ko guur yeneen ba def na la jiba nanga nu def faw jiba te bu nu wàcc bu nu baa def nu ko jub ku bari muur nanga nu def jiba yi ngërëm yooyu feese feese kii ngërëm tey feese feese kii dërëm faw te def nu waaye buur mënu leen ko de da ngeen koo bett nee na ni ngeen ko dikkee nee na nii mu def rek sëñ Mamour nii rek lay mën a defee yéen ba ngeen tànnee sëñ Modou Aminta Fall naan ko Fallilu Mbar def ko muy jëwriñu kër gi ngeen fab rakkam ji baaxee ni yéen ndax fa ngeen sosoo dayub kër gi danoo déggoon ki fi nekkoon Cheikh Ibra Fall wax yu yiwu ne ci moom li muy doon ndaw lu ci bare bari mën nañ koo wax ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja Sëñ Modou Fall Mbenda te lépp di dëgg te ka nekkaloon rek moo leen ko xamaloon nee na loolu lépp nag damay waajal rek de nu ma yenni ko lii ñu ma yenn ci kin ma ko yenni ku loo muy kii toog di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom ci lu la mas a defal lu mas a defal sunu borom ñoo ngi ciy ñaan yal na fi jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji gën a yàgg nee na jëf ji moo wote woon ba ñam woo ñëw mu digal leen ko nga xam ne amul di def loolu moo ci jiitu muy awal ba la ca topp nag ngay xeeñtu sa bëggu kilifa def ko mu mel nam ko bëggee loolu du aawo ab ñaareel la waaye nag ñoom ñii lii ñu def mooy aawo bi mooy li jëkk ci ak taalibe ñu digal la nga jëfe ko naka la ko digal bëgge woon liggéey bii ñu tiim kon sëñ daam ci sa turu kilifa yëpp nee su ma waxee di nga xam li ma namm ñoo ngi fab liggéey bi teg ko ci sa loxol kilifa yëpp ñu teg ko ci sa loxo nga tegal ñu ko ci loxol jëwriñ ji toog ni ko liggéey bi nga doon liggéeylu ci sa ndigal nga xam ne yaa ko digli woon jëf lu neex sëriñ bi neex na waaye jëf lu la sëriñ bi digal moo ko dàq dem àjjana neex na lool sëñ Mamour waaye gis yàlla moo dàq te lii ñu tiim nag dañ leen ko digaloon ñu jortu ni ñim ko digaloon jëfe nañ ko ba jëfe ko ñu kawe njortul ki ko digle woon te noonu la amee ñu bëgg nga ne ko liggéey bi nga doon liggéeylu mi ngi nii toog ci sa turu kilifa yëpp yow sëñ Daam Sooda nee na bàyyiwun kenn bàyyiwun lenn bàyyiwun fenn ci ñoom ndax ñëpp lañ ko liggéeyal ku sa yaakaar nekk ci lislaam am nga ab cër ci sëñ Tuubaa boo war a def te bii cër ca la bokk ku sa yaakaar ne sëñ Tuubaa ku nekk am nga ab cër ci Cheikh Ibra Fall te cër bii ci la bokk ku sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra Fall am nga ab cër ci liggéey bii ci nga bokk kon lépp lañ ko defal ñëppi lañ ko defal féppi lañ ko defal kon liggéey baa ngi nii Fall sëñam di Fall moom sëñ Modou Mbenda yaay Cheikh Ibra sëñ Moussa neen liggéey baa ngi nii teg nañ ko ci sa loxo Seydina Omar Seck yaa mbooloo mi nga àndal li ngeen tegoon ci suñu loxo nee na tegal na la ko ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall nee na li ngeen bëggoon lépp te bëgg woon ko ci nii
am ngeen ko ci na seenum xel dal Omar na sa yaakaar dolli ko Omar na sa njortu rafet gënu sa Omar na seen njortu gën a rafet Omar day jénn jëmm waaye moo ëmbaale lépp kon na seen njortu gën a rafet na seenum xel gën a dal na sa yaakaar gën a dooleeku te xam ni kii ku ko defal li bëgg loo bëgg lu nekk suñu borom dina la ko defal nee jërë ngeen jëf liggéey baa ngi nii faal bu du woon taxawaayub sëñ bii ci toogaayam bii dañuy wax ba suba waaye day moom yërëm nanu fa yërmaane tàmbalee ba fam yem waaye loolu nag moo dal ci moom waaye kasaalika ak nag yaa ngi nii ñëw na nee na liggéey bi nag sëñ Daam Soola mooy këyit wi ñu tiim da am lu mu àndal nee na juróom fukki nag moom la àndal tey ci kumte lu njëkk li te xam ngeen ni kumte lu nekk ak jëfam ba keroog weer wi di jeex waaye loolu nag nee na ñu ngi koy doog a dégg de ba ndogu dalee am ba tey daayira bu joxe juróom fukki nag Cheikh Moustapha ne ñu ngi ko doog a dégg jëf liggéey bu toll nii nee loolu kat sëñ Fallou Mbar yaa ngi dégg loolu yéen leen koy waxal nee li mu wax sëñ Daam yaa jëriñu kër gii di Cheikh Fall damay bañ nga ni Cheikh yaakaar na ngaa wàññi dara jaam waaye Cheikh fa la dara ji mën a yem nee na liggéey bii mi ngi nii nee na kii toog nag sëñ Omar lii la bëggoon de ku ko defal li mu bëgg nag am li nga bëgg nee na amul tey amul ëllëg nee na des la koy defal ngay gis kon def ngeen li sëriñ bi bëggoon li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am nee loolu rek la nee nag li mu def moom sëñ Mamour Ndaw tàmbalee ca ka ngay séen te xàmmee woo ko ba ki sa bët tege nga xam ko ñépp ko man waaye nag waaye dafa am ku mu àndal mënu ko li nga man mënuma ko te nee na moom moo ko man nee na moo tax mu far bàyyi li nga man kenn mënu ko mënuñu ko waaw sëñ Ibrahima Gueye fii moom jëf moom fu mu taxaw ay wax amatu faw yoon ndax jëf ju ne rek wax ju ne rek jëf ja lay seere jëf jay seere sax jotaay bii ñu toog nag mooy seere yi jëf jii nga xamante ni moom la tey Serigne Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw di ko jébbal borom di maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda waaye sëñ Omar tànnoon bis bi nga xam ne dañuy séentu liggéey bu màgg boobu bi nga xam ne mooy cërub Cheikh Ibrahima Fall la muy ndogu yi Cheikh Ibrahima di toggal sëñ Touba di ko yët te sëriñ bi fas ko yéene taxawu fii moom njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp mu xam ne liggéey boobu bii mooy sunub liggéey mu tànnoon bis bii nag bëgg a tàbbal nag jiital si seenub liggéey lu jëm si koor gi lu tolloog juróom fukki nag mu andi ko moo alali maam Cheikh Ibrahima Fall gi mu ko seqal yépp nag mu ànd ak jébbale mbaar mii nag nga xam ne mbaar mii nii ko sëriñ Moustapha waxee kero bi nga xam ne sëriñ bi jox na ndigal li alali maam Cheikh Ibrahima Fall jaarale ko si sëriñ Omar Seck ba ñu ñëwee danoo ñëw si jëwriñ ji di sëriñ Moustapha doon wax mu am si mbégte lool ndax dañu ko fekkoon liggéey bii mu amoon si taxawaay ba mu sa amoon ba mu mel nii ko sëriñ bi fekk kon lépp lu si sëriñ bi dolli faw rek nu am ngorog jaar si sëriñ Moustapha ndax xam gi nu xam li mu doon ak yéene ji mu am ak pas-pas bi mu am ak yitte ji mu am si liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam nun bu nu ko doon seere dañu naan nit dabu ko kenn ku ko mën a dab si kennal sëriñ bi ak wekk sëriñ bi ak yaakaar sëriñ bi ak topp sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi doon nun dañuy jàpp ni benn murit dabu si Cheikh Moustapha Fall moom sëriñ Modou Fall di Fall waaye nag loolu lépp nag laabiir gi ëmb ko ak wayef gi ndax Cheikh Ibrahima Fall taalibe gi ay jikko rek la ko tëggee mooy laabiir mooy tabe mooy yiw mooy yaatu mooy ab yar ak i teggin loolu lépp bu ñu tuddee yooyu rek si nit mooy kooku ak taalibe ngi si moom
ndax noonu la Cheikh Fall meloon doon ko jàngale si ay jëf di ko wone ñëpp di si teg seen bët waaye jataayub sëñ Moustapha ku si ñëw doonte ñaari minute la dana am loo fi jàng si jukko yu rafet yooyu loolu yi nag moo ko may lii mu am moo ko may fii mu toog moo ko may cër bii mu am moo tax keroog ba nu sëriñ bi booleeg moom nu ñëw moom moo xalaat bii ne nañ jël ñaar fukki mètre ak juróom-ñett si yaatuwaay jël fukki mètre ak juróom-ñett si wetu geneen wet gi si guddaay bi sëriñ bi wax ne moom mii moo toog fii jóg sëriñ Fallou Fall jëwriñ sëriñ moo demit te toog mu jóg moom mii yore centimètre di ko nattal boppam muy ay jéego ba mat ñaar fukk ak juróom-ñett si wet gii mat fukk ak juróom-ñett si wet gii mu ne liggéey baa ngi noonu nañ tàmbali si ndigalu sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène kon bu nu agsee fii sëriñ Moustapha ñëw di jëbbaleel alali Cheikh Fall liggéey bii mooy jëf ju ne rek yéene jë da sa am solo sëñ Omar Seck mii nag ak ñi mu àndal nun njabootu Cheikh Ibrahima Fall mat nañ si moom seere nit sax da nga ko jege ba boo seeree si moom ñu jàpp ni jege ga nga ko jegee tax waaye lépp lu ab taalibe di mel Omar Seck mii jiite alali Cheikh Fall mel na ni te kenn ku ne ña nga jiite yaag ñoom rek a bokkub atte ndax bu ñu la tuddee bu ñu la tànnee ba teg la si kanam dafa fekk ni dajale nga seenu melokaan ak seeni jikko yëpp xajoo ko ba mel ni ñoom ba nga xam ne bu nu la gisee wala nu gis kenn si ñoom mel nañ ni gis nañ la te ñoom ñëpp noonu la ñuy doxee moom nag mu féeteel leen fii fi sëriñ bi yéen ngeen féete geneen wet waaye wet ga ngeen féete xam leen ni lépp lu ngeen mës a jëf te jaarale ko si moom àgg na si jëwriñu Cheikh Fall ji di sëñ Amdi Fall Modou Mbène liggéey bii ku ko xool ba mu àgg si kenn ku ne si nun ñu bokk si alali Cheikh Fall da nga ne waaw liggéey bii nan la sëñ Omar Seck def ba liggéey bi àgg ba mel nii kenn ku ne si ñoon boo tëddee boo seetee si digg ak sa borom da nga xam ne liggéey bii la ko àggale mbirum Cheikh Fall rek la waaye du ñàq wu nu jël sax def ko si bari na ñu koy laaj naan ko sëñ Omar Seck foo jëlee xaalis booy liggéeyale sëriñ bi waaye nun xam nañ ne ab pas-pasam ki koy liggéeyloo rek moo ko téeñal ki koy liggéeyloo moo ko jox jumtuwaay yu mu koy liggéeyale kere ba mu songee mbaar mii ñu teg ci ab diir sëriñ bi jox ko ndigal Thiès mu war a tàmbali kër maam Cheikh Fall ka Thiès yëg naa ñu bokk ci alali Cheikh Fall ñu ne ko yow da ngay fontu li nga bëgg mënuñu ko yëg naa ñoo xam ne sax wax nañ waxi ba deltu gannaaw mu ñëw wax ma ko ma ne ko yow xanaa du Cheikh Fall nga doyloo mu ne ma ne ko Cheikh Fall su la liggéeyloo dina la jox matuwaay yoo ko liggéeyale mu song liggéey bu maam Cheikh Fall bii song liggéey bee sa Thiès boo demee Thiès xam ne la fa ne mënu fa woon a ñàkk mukk ndax kër maam Cheikh Fall waaye ku ñëw si kër gi da nga xam ne lii fi ne mënu fi woon a ñàkk ma ne ko nag fii ba àddinay tukki ku dugg kër maam Cheikh Fall tiin xool mbaar mii da nga laaj ku ko fi def ñu ne la alali maam Cheikh Fall si njiitu Serigne Omar Seck loolu yaa ko mës a liggéeyal Cheikh Fall kenn defalugu ko du ko sant Fall du ko sant Diop du ko sant Ndiaye yow la ko suñu borom jagleel nga defal ko Cheikh Fall te lay ñëw si sa loxo bu jëmoon feneen kon na nga ni fekk la nga am kër waaye amoo kër goo dëkk da ngaa luyee kër goo dëkk amoo ko da ngaa luyee bu fekkoon ni la mu am ma ngi koy jadd la ngeen koy jox ma ngay jadd barab kon na nga ni di ngeen fekk mu am terrassement étage bu baax waaye ku dem fa wajjuram mu jigéen ne ak i soxnaam da koo luyee weer wu det da koy fay luyaas te liggéeyal Cheikh Fall lu toll nii liggéeyal Cheikh Fall lu toll ne la ne Thiès te lii la ñu mën a teg bët waaye ndigal lu fi mas a jaar ñëw si sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène alali Cheikh Fall jëf na si loo xam ne bu nu ko doon tudd dina am ñoo xam ne danañ seetaat seenu toogaay te waaye kenn du ko tudd ba fi may waxee sëñ Moustapha saxal nañ ajjuma june ñu jox addiya maam Cheikh Ibrahima Fall ajjuma june saxal nañ weer wu ne dundub kër maam Cheikh Fall ñu di ko indi kër maam Cheikh Fall muy ab dund saxal nañ waxtu wu fi dara manqué si kër maam Cheikh Fall lu mu mën a doon wax leen ko nu dem fàggu ji ko saxal nañ ndigal lu fi mës a jib ba si liggéey bu mujj bii ñaari waañ la sampoon bis bu yàlla sàkk mu joxe dépasse fanweeri junni ñu togg ay ñam yóbbu ko si mbooloo mi liggéeyal Cheikh Fall te loolu jëmmam ji képp moo koy jaayante si waxukaayam gii mu yor bari nañu bokk ak moom liggéey bii te xamuñu fu mu jaar ak lu mu daj ak lu muy def ba ngeen am ndam lii ngeen am loolu nag danañ ko seere si kanamu sëriñ yàlla rek tax nuy wax duñ toog ak sëriñ Amdi Fall di ko waxal di wax lu bokk na li ñu war a am
jàmbar dëgg la ab taalibe la ku dëggal la wéet ak wétaliku ku dëggal la ku gëm Seex Rafal la ku ko gëm la ku ko kennal la te loolu wér na ma man mii seq ak moom. waaw am ci la bokk. suñu saa ko joxe nee na ko boole ci liggéey bi. ah kay loolu. moom moo ko wax moom man daa bëggoon jox leen kon ñëw seen liggéey li sama yoon man. ñëpp a def ci kër Sëriñ Moussa Mbar. waaw Sëriñ Moussa Mbar mii. moo ko jox suñu ma tekk ne ko na ko dugalal si liggéey bi. waaw ndax liggéey bu ñu nangu moom. waaw ku sañoon def ci sa alal. waaw yaakaar naa sëñ Fallum sëñ Soin bu defoon na ko sëñ Modou Aminta. waaw daje moom kër sëñ Saliou. parce que ba mu bëggee joxe addiyam. ba yëg ni. sëriñ bi day waaw bismillah ba yëg ni sëriñ bi day joxe addiye ja mu ne ko naa la dugalal jox sama addiye ji nga joxal ma ko ndax xam naa ni addiye Cheikh Rafal faw sëñ Touba nangu ko te xaw ma sama addiye ji man su ma ko joxee sëñ Touba dina ma ko nangu lam déet daanaka si ak tënk waaye Cheikh Amadou Moussa mii seere na lépp nag waaye li ñuy àggale sëñ Moussa di ko seere moom mii ñun ñi toog te muy jaxasoo ak nun ak mbokk taalibe yi muy jaxasoo nun am na lu nu xam si moom te sëñ bi xam na ni nun duñ waxantu fenn nag kon na ko sëriñ bi ñaanal mook alal imaam Cheikh Ibrahima Fall ñi mu bokkal liggéey bi di ay góor di ay jigéen di ay mag di ay ndaw di ñu nekk si biir réew mi ak ñu ne bitim réew nañ xam ne sëriñ bi sant na leen te xam ne liggéey bii ngeen di liggéey di ko jaarale seen jëwriñ ji di sëriñ Omar Seck xam ne ni liggéey bi agsi na fi sëriñ bi te lépp loo xam ne nii ngërëm la ak cant sëriñ bi jagle na leen ko sëriñ Mamour Ndaw mii dafa ñëw fii sëriñ bi woo ko ba mu ñëw mu ne ko liggéey bii ngay liggéey damaa bëgg nga boole ko ak liggéey bii di alal Cheikh Rafal di liggéey nga ànd ak sëriñ Omar Seck ngeen ànd liggéey bi keroog ba ko sëriñ bi joxee ndigal léegi moom it bu jëmee wet gii sëñ Omar jëm wet gee ñoom ñaar ñu daje fii sëñ Modou Gise mii seere la si te si la bokk kon nag ku lim da ngay juum waaye góor ak jigéen na ngeen xam ne yéen ñëpp kaddu yi na ngeen si gis seen bopp xam ne yéen alal Cheikh Rafal yéen a jëfal lii maam Cheikh Ra te Cheikh Rafal nangul na leen ko kon sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan lii sunu kanam yàlla sama borom kattanal leen dooleel leen jox leen xéwal yu ne gàññi ba lu sëriñ bi bëgg ngeen man ko te am xolub jëfal ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wax ne ñu yokk si ne moom de mi ngi dagaan mi ngi ñaan si képp muy njabootu Cheikh Rafal gii si biir réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp ñu gën a jàppale jëwriñ ji si liggéey bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi di liggéeyloo ndax moom sëriñ bi daa mel ne sas wu daanu weneen daal di jugaat ndax loola la ñu diggee ak moom mag ñi sax daanañ def dégg naa bu nu toogee ab diir ndigal rotut ñu dem di yeeslu ak di tuub ndax di jàpp ni xañ na danoo tooñ goo xamante ni gii moo leen jural loolee ndax li nu jaayanteeg sëriñ bi ku joxe sa bopp addina ak àllaaxira moomatoo si sa bopp dara nun nag li nu sasoo mooy ndigali sëriñ bi sëñ bi digal nu jëfe ko loola moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi kon sëriñ bi nee na ku fi nekk biir réew ak bitim réew te sa yaakaar ginnu Cheikh Rafal nee na mi ngi sakku sew nga jàppale alal Cheikh Rafal mi ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp yéen ñëpp nag na seen xol sedd xam ne li ngeen jëfal Cheikh Rafal lu rëy la te kenn amu ko yéen doo nga ko am tey jii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Fallou moom sëriñ Fall na fi yàgg lool te wér na fi yàgg lool te wér barki maam Cheikh Rafal amin amin Fall amin Fall raayoo leen léegi nag ngeen may ilaha illallah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.